Cheikh Muntaxa nii mu mel la Cheikh Basiiru meloon kon gàcce nga alaama ndax yokkaan nga lii fi newoon Seexal Basiira la jur jàngal la yar la bu wér moo tax nga silwiise am xam-xam ba dee fi la wër Seexal Basiira la jur jàngal la yar la bu wér moo tax nga silwiise am xam-xam ba dee fi la wër Seex Fallu mas na ni bis Seex Muntaxa ku ko raw amul ci waa Mbàkke xaadam laa jàpp sama bopp ci waa kër sëriñ bi xaadam waxuma xaadim de xaadam mooy puróoñu naar moom laa jàpp sama bopp sama diggante ak njabootu sëriñ xam naa rek jëf jure ji Sëriñ Tuubaa rek tax moo jóg mu jaarale ko ci man incha allahu su ma jógee fii Sëriñ Tuubaa am na la ràññee nan ba dee fi nu nag mooy nan ci yow jàpp foo jëm yóbbu noo ku nu am loo am defal nu te loo xam wax nu yow la nu gëm wa man nu gindi nu loo man yaa di sàmm bi kat nan suur te bu nu ruur te bu nu réer loolu man nga ko kat Seex Muntaxa Mbàkke dang noo bett mbett mu rëy moo xam ni dolli na sunu yaakaar ci yow ba mu doy Seex Muntaxa Mbàkke dang noo bett mbett mu rëy moo xam ni dolli na sunu yaakaar ci yow ba mu doy danoon Sëriñ Mustafaa Basiiru kay jëf yu rëy yi mu jëf ku toog gannaawam di am yaafuus nga ñëw ni nu wif def jëf